aja bi noonu la ilaha bëgg a sëf luy problème bi aw balaa may wax dara awuzu billah trop ñëwee nii awuzu billah ina woon yàlla waaw waa di sant fi ma jógee Fass nag sang Isaaxa moo indi yow waaw di sant waa Fass bi yëpp waaw di sant sëñ Xaadim borom Géejawaay di sant bu baax a baax waaw di sant waa Fass di sant lii maa ngi koy sant bu baax a baax comme ay Fass da see jàpp jox ma 3 blocs waaw Patricia tamit maa ngi koy sant bu baax a baax Fass laa jógee ma doomu Fass laa bilaay Fass bilaay bu bàyyi la nga nuyu yaram teel naa tàng jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba dinaa ma sant yàlla di suñu nit bi di ñaanal suñu xam taaba waaw jërëjëf sa adversaire dama koy bàyyi mu récupéré ndax tous dafa metti sa diggante ak moom ñëpp ne combat bu metti na parce que ci wàllu ngaay da ngeen a tolloo waaw loolu li ñu wax mooy ne am mais maa ko mën quoi ak lu mu daa man maa ko mën foo ko teg dama nekk xale nekk Ndakaar ak waa Ndakaar am fu ñu ma teg bilaay man de kii mooy loolu maa ngi nuyu daal sama gars yi daal ñu ma indi yëpp maa ngi leen di nuyu est-ce que adversaire bii la leen dëkkoon a jox moom la adversaire am daw moom la adversaire am daw man du ma bokk maa ngi ñëwoon di daw bis bu ko yàlla daw ba mu taxaw ñu bëree ñu sampu jaaga xeex dama ko duma jàpp ko daan ko maa ko doole maa gën a féete xale dañ laa changé l'adversaire jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba ginnaaw ma sant yàlla julli si yonent bi di ñaanal sama papa fu mu tëdd yàlla ko yàlla xaare àjjana di ñaanal sama yaay yàlla fekkee sama njëriñ ak bépp mbooleem jullit di nuyu ñu ma sama mbokku mbër yëpp di ñaanal digal ndam di ñaanal caatu ñan ndam waaw kii li mu koy wax bëri dama koy wax nag na waaj ba le 11 rek incha allah waaw nee na boo njëkkee woon ci moom ak combat bi du yàqu ban lay changé l'adversaire est-ce que bi nga jëlee woon bii ak benn la kii li ma koy wax xalal la soo ma joxee li ñu yoroon dootuñ def li ñu defoon xanaa yëgoo ni yaru nañ ku weddi laajal xarnu bi waaw loolu la am lu ma wax la de billaay mooy loolu mais nag waaw di jaare man dafa am looy sóor ci bëri loolu nice kii amoo dara lu may sóor ci moom maa ko dama gis na moo ko xool maa ko gën a féete xale maa ko gën a sadi maa ko gën a mbabat moom mi xam na ma waa parce que dama leen jeexal am naa 6 victoire am naa 6 victoire kii seen buntu igir laay taxaw teg ay 100 francs ku génn man nekk woto nga nangu loolu dañ koy raam soo ñëwee woon si man doo laal keneen kii nu mu demee la sax moo tax may bëre ak moom yee sama place bi fii daa am nu mu demee rek waaw mais incha allah rabi maa ngi sàkku ñaan ci ñëpp waaw dina kii benn jooy la faada yëpp a ma yónni yaa xam te ma waaw nee nañ ma quand deux verbes se suivent le second se met en l'infinitif loolay tubaab la waaw kon en l'infinitif rek lay nekk incha allah mais taxawaay bi jaaxalu la kon bu yéemu ma man jàmbaar laa nekk di nuyu kosu lata kosu suka waaw di nuyu père Papa Sow xam nga di nuyu waa jàmbaar ñëpp waaw su ma limee damay juum ñun amuñu problème adversaire ku taxaw suñu kanam ñoo la mën mais amateur yi dañ ne boo leen xeexee dina neex est-ce que ñeme ngeen loolu man dama fas yéenee xeex
yee dama fas dañoo àbb ñu ma jot a dóor yëpp dañoo àbb booy maa la gën a féere xale ma toll yéen ma maa si gën a dof fuuf te bu àddu sifflé ma daw man nante ñun ay doasan lañ maa la doole ma waa baax na yaa ma ëpp doole jëwee gis nga du ay doasan la du ay nante amul lu may dégg ci yow booy da ngay forcé ni da ngaa tiit booy maa ngi si gën a dof fuuf yaa ngi ñëwee prime sa kaw laa jóg dama màndu waaw baax na maa la dàq bëri maa la gën a nekk xale gis nga bu la yàlla na ba nga naan da ngay maam yaakaar du ma la taxee war si ñeel loolu ngay la daa ngi koy jëndee yaa ngi wax loo xamante ne gaan mooy loolu noonu waaw boo xamante ne ñun duñ ko def waaw buñ sattee suñu image quoi nag ñun mënuñu sattee suñu image parcelle lañ dëkk image bu rafet lañ am yee dañu ñaan yàlla ne yàlla image boobu waxi mbéwtine non man xam nga nag kuy dóoru tamit xamul yee moo tax may wax ak moom quoi waaw di ñaan yàlla su ko ci xaar combat bu gaaw kii xam nga laa foog moom dóor amul jàppante combat bi du yàgg combat bi du yàgg kii bu taxee dëgër boppam bi laa ma doo ko daanu billaa wal kii moo ko yóbbu daanu ak ñemewul xeex mënoo bëre ay te kon ñu joxe rendez-vous ba le 11 inshallah dama may ma nuyoo waa ñëwal waaw di jaar may la ko nuyoo di jaar waa foofu ma maa wax ba pare li nga wax nii nag duñ ko rëccu nag le 11 li nga wax ni duñ ko rëcc te bu ñu làmb sax maa fee fu dara nga am ni parce que la yeewoo maa ngi ni nee naa la introduire naa la foofu noonu fala yeewoo sa jur fala ñibbi ñu passé nga dëgg ñu maa la interdire da nga bëgg sama man ñu ma si moom dara na ñëw ay ca woote leen rendez-vous inshallah waaw di jaare waa buuxu nag sama benn copain Aziz waaw fekkoon na ko bii passé yàlla dogal yàlla jël ko waaw yàlla ko yàlla yërëm waaw di jaale naar bu faas waaw sama benn boy la quoi waaw mooy loolu ñoo foofu ndaw lépp voilà mu ngi noonu waaw di woo waa Palmarin maa ngi leen di woo waaw ku ci mel ne ay Assane Voldo waaw Alizé maa ngi leen di woo si lamb ji waaw di woo Ndiaga Fass waaw sama ndiyaay maa ngi leen di woo Pa Fall di woo Thiatou Mame Gorgui maa ngi koy woo si lamb ji di woo Ado maa ngi woo ñëpp di woo waa Fass di woo ñëpp waaw nan lañ mën a xaar ci mobilisation yow boo ma xamul da ngay laaj Ama Dia Ama Dia moomu tëggoon dama mobiliser ma duy ba mu fees grand combat bi sax maa gën a duy mais mën nañ ko xaar la moom non loolu day am force man Fass dafa am fu ñu ma teg man si université laa génne taxawal ni looy wax ci sponsor bi Tampico taxawal ni gars yi jël ko Tampico taxawal naa ko waaw mu ngi noonu waaw looy wax ci boisson bi waaw boisson bu neex nga nii nag waaw dépp ñu ne xale ba léegi moom la ñuy naan nag mooy loolu merci beaucoup aca bër kaay tàggatoo bu ko defee ñu joxante rendez-vous waaw di balaa maa tàggatoo damay nuyu sama waa koñ bu baax a baax waa garab gi waa war a baax koñ italien waa 26 bi ñëpp di nuyu waa parcelle 1 ba 26 Cambérène Grand Médine xam nga Cité Damel Nord Foire waa Kër Massar xam nga waa Alaaj Paate bi waa di bëgg tamit waa Grand Dakar Taïba bi ñëpp maa ngi leen di woo si lamb yi waa di woo képp ku may ñaanal rek waaw maa ngi la si woo bu baax a baax su ma ni ñëw musique lan lañ mën a xaar ci mobilisation waaw yow ñun mobilisation da wax waa parcelle di wax waa mobilisation quoi waaw bu jour ba incha man aw ma fenn sant interdit booy aw ma fenn sant interdit dañ lay dégg man aw ma fenn sant interdit booy bàyyi forte li nga def yow ma yow bu la ñu waaw maa ngi woo ñëpp ñu may jàppale ku si mel ni Mansour Ba PDG Jàmbaar waaw di woo Modou Baye Fall xam nga di woo Mame Diar borom APR di woo waa ASC Pastef 24 Manko waa Defro bi xam nga sama booy ndaw yëpp maa leen woo si làmb ji yee di ci woo waa ñëpp daal su ma limee rek damay jiw képp koo xam ne yaa ngi bëggee trompe rek war a képp koo xam day passé Grand Médine Cambérène mi ngi daw sa yaram rek waaw